أسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Suno Mata TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginnaaw ba nu santee sunu borom julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu bokki jullit ñi yépp te di leen siyaare ci bés bu tedd bi. tey nag tomb bi ñu bëgg a jéem a leeral dañ koo bëgg a jëme ci yi tàbbi ci sunu dundin léeg-léeg te mën a nëxal sunuy pas-pas, mooy fekki ñuñ bokkalu diine ci seeni yëf. te day yell ci jullit bi balaay tàbbi ci menn mbir mu man di doon mu déglu ca diineem te déggal ko ca. bu deew dundin la moo xam ay bis yu ni màggal wala ñam wala naan lu mu ca man di doon jullit bi na ca xool diineem te déggal ca diineem. bu dee bis la mu déglu ca diineem ba xam bis bu yoonam nekk la bu mu war a bokk la bu mu war a màggal la wala déet. bu dee ñam la mu déglu ca diineem ba xam ñam bu mu war a lekk la wala déet. bu dee naan la mu déglu ca diineem ba xam naan bu mu war a naan la wala déet. ab jullit li ko war ci mbir mu man di doon balaa mu cay tàbbi mooy mu déglu ca diineem
te fu ko ca diineem joxoñ mu aw fa warul ci ab jullit tàbbi ci menn mbir mum xamut la cay àtteeb diineem mbaa mu fetteerlu ginnaaw ba mu xamee la cay àtteeb diineem dafa ko ca diineem joxoñ dëppoowut ak bakkanam loolu dundinu naafeq la naafeq mën nay bëgg a dugg ci mbir dellu ci diineem ne lii kat naa xool lu ci sama diine wax waaye waxtu wu ko ca diineem joxoñee fu dëppoowut ak bakkanam mu fetteerlu bu ko diineem ne lii kat def ko bu loola diisee ci bakkanam rek mu wut aw ñal fetteerlu bu ko diineem ne lii kat ba ko loola dëppook bakkanam mu wut fu mu mën a jaar ba mën a def loolee noonu yàlla danoo tànnal yonent bi gën ci yonent yi jox ko diine ji gën a mat ci diine yi nenu du waxe bakkan lu mu wax maa ko wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moom mi nu yàlla joxañ nenu du waxe bakkan lu mu wax maa ko wax moo nenu warul ci ab jullit fekki kudulub jullit ciw jaamu wiinam walay aadaam jullit bi lépp lu muy tàbbi daa war a xool lu mu ca doon mbir yi ñett la li nga moom xew wi nga moom ak wi nga bokk ak wi sa yoon newut li nga moom sa yëfa li nga bokk fu ca ñépp yam ca ndax fa ca sa àq yam fa la ca àq keneen tàmbulee li sa yoon newut nag sa yoon newu ca mu yatt yu jullit bi war di baxel bu bëggee dund diineem dundin wu rafet noonu yàlla danoo taw fay xale diine yi lislaam def ko muy diine ji gën a mat ci diine yi wax nu moom suñ boroom subhanahu wa taala ne nu jëpp jëf ju waay jëf ak lu jëf ji rafet te jaarewu ko ci diine te jaarewu ko ci diine yi lislaam bu ëllëgee jëf jooje yowmal xiyaam suñ boroom du ko nangu dellu waxaat ne nu yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëgg-dëggi ragal bu leen dee mukk ndare du da ngeen a nekk ay jullit lislaam di diine ju mat sëkk diine ju kawe diine ju dara féetewut kaw diine ju ña ca bokk féete kaw te dëggal féete kaw ñu dul ñoom diiney tedd nga diine yëkkatiku ci àddina ak àllaaxira diine ju mat sëkk juy matal ku ca jàpp te dëggal sunu boroom subhaanahu wa taala tawfee xale nu jëmm ju mbooleem xeeti jikko yu rafet yi joxañ nu ko nenu roy leen ci moom wax ne ku ko topp nga yàlla wax ne waaye ku mooy ay ndigalam it ñeel na la fitnay àddina ak fitnay àllaaxira topp nag mooy topp lam la digal lam la ne def ko nga ne ca lam la ne ba ko nga ba ko mooy lànk lam la digal nuur ca lam la tere moom nag moom mi nu yàlla joxeñ moonu mooy tandikuloo nuuru lu keneen ak roy ko ca lam nekk moo wax ne képp ku nuuru lu ku bokk ci nun bokkoo ci nun dellu waxaat ne ku nuuru lu aw nit ca ñoom nga bokk ñoo xam ne nag luñ ne nga ne ca luñ def nga def ko yaa nga leen di niiru lu moo xam ay feet la bis yu ñuy màggal wala lu mu ci mën di doon ab jullit warut a fekki kudulub jullit ci aw jaamu yiinam ab jullit warut a fekki kudulub jullit ci ay aadaam moo wax ne képp ku leen fekk ci bir na mujjam bu ñaaw ak taru mbugalam ëllëg bu fekkoon ne dañ leen caa fekki noonu ca seen jaamukaay ya ak ca jaamu wiin wa warut ndax day dugg ci fekk leen ci seenu jaamu wiin te jenn jëf mënta rafet ba yàlla nangu ko te jaarewoo ko ci diine lislaam bu fekkente ne nag
dañ leen caa fekk ci seeni yëf te ya ñi def mooy bis ya ñi màggal ak yu mel noonu it warut ndax day dugg ci dëggalal leen seen pas-pas waaw bis bii ci la doomi ñoom dañ ne bis bii ci la doomi yàlla ji gane àddina ngay def bu bis boobu ñëwee yow loo man ci fàttali loo man ci dundal bis ba nga di ko def loola yaa nga leen di dëggalal seen pas-pas boobee ñu amee gën na caa yées nag anam gi leen ci li ëpp ci xale yi di fekkee léegi muy jaxasoo baag fomaag rëjëx rëjëx ja ak sàngara sa ab jullit du neenal waxtu waxuma la ak yàq waxtu neenal waxtu mooy waxtu wi jàll moyoo ci yàlla waaye jaamu woo ko ci loolu da nga koo neenal la yées nag mooy waxtu wi jàll nga jàllale ko ci ak mooy yàlla jullit daa war a yor melu ëkk lu ngelaw rëy rëy fam ne deng la naan deng waaye melaw xob wu wow wuy pandangi jullit bu bëgg a dund sa diine dundin wu rafet doo dunde noona lu ñëw fi yóbbaale la ab jullit bu bëggee dund diineem dundin wu rafet du dunde noona waxtu dafa seer ki ko am du ko sànk mukk ci lu amul njariñ waxuma laak sànk ko ci ak mooy yàlla lu la yàlla ne bu ko def nga jël say waxtu def ko ca lu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytuloo nga jël say waxtu sànk ko ca jullit dëgg bu yàlla akub yónnenteem àddoo ci dara waratu faa ne wuti ñal la ki lay am naafiq mooy dunde noona moom la yàlla akub yónnenteem di àddu ci mbir te dëppoowul ak bakkanam mu ne fay gaaral ak wut yoon yu mën a jaar ba jëfe lañ ko tere wala mu jaar ca ba ñàkk def lañ ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ne bu ma leen teree dara ba leen ko sunu boroom subhanahu wa taala wax ne li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallama andil yam leen ca lam leen tere bàyyi leen ko te moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ne sama xeet yépp daañu tabbi aljanna ba mu des ki bañ ñu ne ko yow mi yàlla yónni ki bañ kan la mu ne leen ki mooy yàlla ki mooy samay ndigal ki ma digal mu bañ képp ci yéen dana tàbbi aljanna ba mu des ki mooy yàlla akub yónnenteem topp bakkanam ak bànneexam mooy nag mooy mu digal la nga lànk mu tere la nga lànk topp la la seytaane rafetalal tam nuru fi yow lu rafet ndax dëppoog sa bakkan te xamoo ne saytaane du la rafetalal lu rafet waaye dana ko dëppaleeg sa bakkan ba mu rafet fi yow saytaane day mel ni bu la ci nim lay rafetalal lu rafetalul day mel ni ku la fekk ci sa néeg nga tëdd néeg bu rafet di la wër lépp teey xet gu neex mu jàpp ci sa loxo fekk la ca néeg ba jàpp ci sa loxo ne la ñëwal ba ca sën ba mu melalal la sën ba nu dàq néeg ba ne la tëddal da nga yeew da nga fay biddanti yeewu ñu yee la nga xam ne fi nga tëdd baaxul rek noonu la boo nekkee ci lu rafet noonu la saytaane di rafetalale lu rafetul ba génn la ca lu rafet la nga nekk ne booy xool caaxaankat yi naan lu ñu warta naan wala ñu fóon ko ba àndatuñoo ak seen sago léeg-léeg ñu dox ba nelaw foo xam ne bañ fay nelaw moo ne day defu wuñu woon ne noona la mel fu rafet lañ leen ko nan fu naat la leen nuru dañ fay nelaw ba biddanti fa rek yeewoo xam ne fii ñu tëdd baaxut la ñuy def mooy rëccu man maa nit ñi rombuñ maa diw romb ma fi maa daal di tàmbulee am gàcc ay teewul bu ëllëgee ñu dellu ca ndax saytaane ndax rafetal bu leen ko saytaane rafetal moo tax yàlla mi ko xam ne nu yéen ñi gëm yàlla na ngeen ko moytu moom saytaane bu leen ko topp mukk ndax du leen sant lu rafet bokk na ci yam lay rafetalal nag yaay taxaw wuuteeg sa diine
dina la xiir ci niru nuru lu ñoo bokkalul diine ciw melo, xiir la ci niru nuru lu ñoo bokkalul diine ci jikko, xiir la ci nuru nuru lu ñoo bokkalul diine ciw dundin. muy bis ya ñuy màggal ak yu mel noona poma ak sàngara ak yooya, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nu ku nuru nuru lu ku bokkul ci noonu bokkoo ci noonu moom seytaane mu xiir la ci nuru nuru lu leen. kon génn na la ci topp, boo génne topp nag fekki ñeneen ca lañ ne du la baax, dala fay fekki xiir la ca la fa yées. ndax lan yàq na sa pas-pas, mooy génn na la ci topp. yonente bi nee na la bul nuru nuru lu ñi nga nuru nuru leen, génn nga ci topp ba noppi du la ba. yitte jami amaat dala fay fekk xiir la ca la ca yées, ndax yàq la yittee may yàq na sa pas-pas, yàq na sa pas-pas, waaye yitte jami amaat ay na yàq sa jikko. mu xiir la ca sàngara sa carte ga, fekk yàlla ne mooy tandiku ko boo bëggee mucc, ndax gis ne mooy bunti ñaawteef yi. mu xiir la ca moom seytaane rafetalal la ko ba mu rafet fi yow, te lam ca jublu moom seytaane ca rafetal ga mooy xam gu mu xam ne sàngara ak carte dañuy jëmbat ak noonoo ci diggante yi, di soosalee xol, di wutalew nit. bari waa na diggante yi yàqu, ab defante, ab lorante boo xam ne sàngaraa fa jaar ak wala carte dindi bennoo ga newoon ca xol yi wuutal fa ak bañante, dindi bëggante ga newoon ca xol ya wuutal fa ak noonoo. te li gën a rëy ci li tax saytaane xiir doomu aadama bi ci sàngara carte mooy dëddloo gu la sàngara yi dëddloo tudd yàlla gi nga xam ne moo waroon a doon luy nooyal sa xol di ko sellal. dëddloo gu la sàngara yi dëddloo julli gi nga xam ne moo gën a màgg ci luy jokkale jaam bi ak boromam, ak dëddloo gi la sàngara yi dëddloo mboolem yu baax yi, ak dog gi sàngara yi dog diggante ñenn ñi ak ña ca des ba dootuñu laalante, ak dog gi sàngara yi dog diggante jaam bi ak boromam subhaanahu wa taala. di la xiir ci lu ñaaw rek, di la xiir ci violence, di la xiir ci jëf ju ñaaw, di dox si digganteeg mbooleem jëf yu baax yi te julli gën a màgg ca jëf yu baax yooyee, di dox sa digganteeg mbooleem wax ju baax ji te tudd yàlla gën a màgg ca wax ju baax joojee. li dox sa digganteeg jëf ju baax nag ci lu mu lay xiir, jëf ju ñaaw ju bon joodul beral kenn. li dox sa digganteeg wax ju baax ci lu mu lay xiir, wax ju ñaaw ju bon joodul beral kenn. ki la ci xiir di saytaane lii la xam tax mu xiir la ca. lépp luy màndal nag mook sàngaraay, xeet wu man di doon, forme bu mu man di yor ak anam goo ko mën a jëfandikoo, moo xam lu way la wala luy ruy la wala ndox la wala lu mu man di doon, moo xam da nga koy lekk wala nga di ko naan wala nga di ko fóon, ak tur wu ñu ko mën a tudde nag. lépp luy màndal dafa xaraam ci ab jullit ak anam goo ko mën a jëfandikoo. léegi nag woyefal nañ ko lool ba daanaka fi ne ñu bari sax defe nañ ne ndax nañ ko woyefale mooy dañuy fekk yu fi mu ne booy xool yenn xeeti boisson yi xew léegi nga xam yu mat a moytu la, boisson énergétique yii yu ci bari bu yépp nag, waaye am na ci yu bari yu mat a moytu. waaw di ko ak lu ñu ko mën a raxeel rek sàngara di dem ba di ko defal xale yi ci ay sachet ñu di ko mën a nga xam ne doo xam lu di ko mën a jëfandikoo nga xam ne yow mi xamut àdduna doo xam lu ñu yor, da ngay defal rek lu ñu war a yor la ñor. di ko def ci ay yëf yoo xam ne ñu di ko fóon nga xam ne yow mi xamut da ngay defa ne big lañ yor wala defa ne lu ne lañ yor, fekk yooyu yëpp xeet yi màndal la, yooyu yëpp dafa xaraam ci ab jullit. anam goo ko mën a jëfandikoo sàngara dafa araam, moo xam ne nga ko jëfandikoo ngir sa bànneexu bakkan wala nga jëfandikoo ko ngir faju wala ci say yére wala da nga ko diwoo wala yu man di doon, dafa xaraam ci ab jullit. lépp luy màndal ak toq akub lii sàndara ak toq akub lii tara ci yam daganul ci kenn, amul ci kenn kuñ ne sañ na ko, déedéet. koo mën a seen mu ne ca rek lu bon la yor. sàngara amul kii sañ na de ñépp a ci yam,
amut bu ko naanee lii lay doon, amut laa, amut da koy wàññeek leer, amut sàngara la, lu bon la koo ci seen lu bon la. yàlla deesu ca xam dara di ko mooy lu toll ni tarfatal ayni. yoon ya jëm ci yàlla bakkan newu ca, bànneex newu ca, àddina newu ca, yii yoon woo ci topp waaye rek ngeen ànd ca ci loxol saytaane ngeen bokk jëm. nan ragal yàlla te xam ne yàlla teqalee na li xaraam ak li dagan biral ko ba mu leer fi noonu mu xaraamal ci ab jullit lépp luy yàq diineem, di yàq àddinaam, di nasaxal am xelam, di nasaxal aw yaramam. xaraamal ci ab jullit luy yàqub xolam, xaraamal ci ab jullit luy yàq jikkoom ak alalam. moo tax mu xaraamal ci noonu sàngara ak carte yii loo ca seen luy nuru njariñ rek mu nuru la ne njariñ la ca ne ci loro ko. sàngara sobe la suy yàq pas-pas, di yàq jikko, di sobeelu yaram, di ko yàq, di yàqal di sobeel ay yére, di yàq jikko. te ab jullit daa war a sell, jikkoom daa war a rafet, aw yaramam war a dëgër, ay yéreem war a set. te yii yépp safaan ba rek ci la sàngara di yóbbu. kon daal bis yi ci sun kanam nu xam ne nun duñ ca dara, nu teg ko fële ak nu la ko nit mën a woyofale la nag ab jullit wóoru caane. nu ne nag da nga dégg na ku la ko woyofale lu ne mu layale ko ay lu mu man di doon moom loo ca laal luy nuru ne yaa nga leen cay fekki mooy yaa nga leen di dëggalal seen pas-pas boobee ñu amee. kon yoonu jullit bi nekku ca nun yàlla danoo tànnal bis yi gën ci noonu. bis yooyee war na noo doy sëkk. yal na nu yàlla musal ci meram, yal na nu yàlla xiir ci boppam, yal na nu yàlla dëppale ak yow àdduna ak yow àllaaxira. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Shalom Mata TV.